ne mo dak nop ci rew mi ñu gis sey yini mi tassé maniko sa loxo da ci duggul ben wa ila nga am lo xam ci walum takum sey wala ci walum sey taw xoñuko muni ankay lolé waral allo sénégal né daf koy dékk micro ngir wax ak mom ci naka lañuy def ngir ñak sey yi ak laka naka naka la nit di def ngir mucc wala sax nit ñi takké sey yi dañu joom wala son waxtan bi du yag ndax xam xam lay genné joxé ndariñ joxé ay secret ñu dal di dem dañ koy bayyi gannaaw bañ ko ndokélé ñu bay ko mu nuy mbokk internet koy sétane ñep di len siaré tay ñaan sunu kaddu gi fekk jëp ci jamm yi nuy mbolé xalé ba généro yépp sérigne ndoxaba ci ñu ko ñaanal yalla guddal wa fa da wéro ko fi ñaan yalla mu def jamm ci réew mi ci ndaw ñek mag ñek ñep ñi nga xam dé nek ci ay jafé jafé sunu borom mel na len yalla taxaw ñi nga xam ñu nek ci l'hôpital yépp yalla len yalla taxaw safara seeni mbir di ñaan suñu borom nak képp ko xamni ñew na ci ñun nak aaji bu mu indi won ci ñun nak yalla suñu borom safa di ñaan ci yalla nak képp ko xamni aaji mu nortu faju rek bu mu gisee ak ñun set mbir lata nga ci dugg yag nga ñu ko wax muy ci nit ki ci buntam ci bunti wërsegam muy ci nit ki ci lata mo dugg ci sey lata mo dugg ci jëndum auto wala sax jëndum kër waye dañu gis semaine bi tasi set lu nañu ko waye dañu gis déception yi nga xamanteni mi ngi am ci jigen ñi ak seeni borom kër dugg ci sey nes tout ñu dégg ñu ni borom kërëm da ko doon door dañu dégg ni borom kërëm dafa am lu mu def wala nangam sangam deudele la ñaka xol ci sey yi dara la wala lan mo tax sey yi heure buñ ci duggé rek dañ ci genn ak déception wala ñu genné ci ak loxoy neen waaw sey yu bari nak ñu ci bari dañu dugg ci ab sey te duñ ko xol sa duñ ko xol te sey da fay am sey yu bari yo xamni da fay am no xamni bu ko taxawé rek sey bobu day bari ay jafé jafé da fay bari ay galangor am ci sey bo xamni am no xam bu mu taxawé du bax ci ko gor gui am ci no xam bu ko taxawé du bax ci ko jigen gui am ci façon sey yo xamni manam seeni taxaway am taxaway bo xamni bu ko taxawé manam tout temps ci jafé jafé lañuy nek guddi ak beccëk dañuy xolo dañuy am histoire waye rek duñ mëna bayanté manam luñ mëna xolo ak lu histoire ñu ci ñoom dañuy jubbo wat wala bu jigen ko démé dikati jëm ak dik lolu cioy yu bari yoy amna ci lo xamni ñaka xol ab sey la bala ci dugg sey nak li ci gën moy bala nga ci dugg rek ga xol ko ba xam ci taxaway nim démé lepp mëna xam yeen sarax la laacc ngir nga man ko def ba nak do ko dugg ci sey bi waye ñu ci bari dañuy dugg ci sey bëggel gu ëpp mo leen du yobbu manam duñ am jot sax di xol yu bari am ñu xamna dañ ko gëmul dañu gëmul ay sey manam set ak yoy yep amna ta fekk man lifi mag ñi baye lifi mag ñi baye dañ ko wara top rek kep ko xamne wacc nga yoro la dang ko gis motax sey mom bo ci duggé te xolo ko xolo li xamna moy galankor yi xamu lan nga war def ngir galankor yi ci nek yep dañ lolu dana waral jaf jafé di bari ci sey waye nak kep ko ya duggal nga jokko ak ñun ci katam suñu borom bala ngeer guñu sey ngir ñu xolo lako ba xam yan mo ci nek ak lan mo ci nek ndax ki ngay tak bax na ci ndax gën na ci ndax amna façon jigen ñu xamne bo len takke dañuy teur sa wërsek lepp do am dootu ñew am façon jigen ñu xamne bo len takke manam dootu ñak dara lepp daf lay wut ci inshallah rabbi waye rek daf ci lolu da fay jaaru bala nga ci dugg nga xol ko mo nopi mo gën dugg ci ba nopi ba sa digënté ak mom am num démé yalla mayen ak jabot te fek seen taxaway baaxut dootu ci mëna gën wala do wara xam nan nga war def lolu li ci gën moy cher ko ba nopi dogu ca dugg waaw li ci gën moy cherk bu nopi dog ca dugg ci alcorane ni nga mel ci khassida ma deg ñu ni sa nop gi gëna yéme gi nga xamanteni ci genn jotay nga koy def ñu ni nop gogu fétiche la dedet manam du question ci yoyu manam xam la rek xam mom kiko xamul rek xamuko kiko xamul rek xamuko way kiko xam nak dem ci fu nek ñak ci xaliss bari jangé ko fu nek dem ci rew mu nek ngir man ko am kokku non lu mu ci mëna def amul te ñun nop ñi ko wote nak bari na lool way ñu ci bari xam bi gëstu won ko ñut nak bari nañ ci ay nit yuñ ci jëflanté yu bari ño xam dañu am jafé seen soxna am ko xamni daan ka takal ko nak borom kërëm am ci ño xamni dañuy nekk bu dim day yu bari seen soxna te am na ci ko xamni manam dafa jël kayit yu bari ci ay kayitam ak leen ci xaysam bu bari def ko ci tour soxna ci bitim rew mo am jafé soxna ci da nak yu ci bari ci ay mbé mu nar ko ñak bu dem ak may sétane di may wax man nako séré mom te ginnaw yalla bañ ci jëflanté lepp lo xamni non la ko jak ci mom dafa dal di soti mom soxna ci ak alal jek lepp do fa dafa dal di ñewat ci mom kuko dafa mujjé jël ab terrain may mako Dakar manam lu bari mi mako defal question bi dula bête c'est pas la première fois mala koy laaj mais li tax ma ci insister moy internet yi à chaque fois dañ ci insister ñi nga xamné jëflante nga ak ñom ci walu set dañ ni mbiri jinn la amna mbir yo xamanteni lum laqu bu ko fa nit démé bëgg set ba gis ko amna lu mu andal lu koy dé señ bi wa xam set mom lolou lepp xam la rek lolou lepp xam la te dañ koy gëstu rek
helmul nuju man dama yor fukki set ak ñaar yo xamni benn bokku ci ak sa morom te benn bu ci nek lu mëna ci wax du leñ set lo lepp na xam xam la rek dañ ci nango son rek nango ci dem fu nek daccu li nek ngir man ko am waaw ba taxna bu yalla do wolé nga jox ko ak ñu sétal la dé lepp lu nek ci sey mbiri bop da na la ko wax nga dégg ko ci katunu suu borom té du manam du am lén luy waral lepp lu wax da nga xamné li dëgg la té ki ngay jakkar lool mu doon magum jëm nga doon magum jëm mu dila wax ay wax bu la waxé lo xamné amu da nga xamné ki limi wax amutu bu la waxé lo xamné amna da nga xamné ki limi wax amna waye sét mom ni yalla dogal moy defaluñu wun ko kenn té képp ku ci sétal lepp lu wax du dañ ci katunu suu borom moy modou modou tabaski gaay nga ñew ñi ngi bëgg ñibisi magal gaay nga ñew ñu bari ñi ngi bëgg ñibisi té walum kayit doxna seen digënté ak ñibisi gogou ana lan nga indil modou modou yi nga xamanteni bëgg nañu magal ci biñu kayit mom defal na ci nit lu nek defal na ci nit lu nek walu kayit mom lolu mom manane moy li gëna tuddu sax di gëna yom ci li nga xamni mom lay liggéey tey jëfëlante na ci ku nek walu kayit bari na ci ño xamni manam kayit dañ na ci fu nek déposé seen ay kayit ay at mu ñu fexé ba am ko dañ ñi ciono ko nek te ginaaw yalla seenu am ko ci man la jaaré wa walu kayit mom lolu mom ñi nga xamne dañu am jafé bobu nek bitim rew wala nek ci rew bi sax ak faso kay yu mëna doon la fexé jox ko ak ñu ci katnu yalla mo xol insha allah rabbi da na ko liggéeyal te it ci katnu suñu borom bu fekkon ko debbe su yag muñtu gene wala mu lu jini ba sa muñtu ko am insha allah da na ko am ci lu gaw ci katnu suñu borom de.